asalaamualeykum wa rahmatullah diwaanu Cheikh Ibrahima Diop Almasari maa ngi nuyu waa majmuha bi yëpp nuyób islaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di fekk ci bunt bi sëriñ Masamba Diop sëriñ Cheikh Lo ak sunu sëriñ Abdou Samad maa ngi nuyu ñu ci majmuha bi yëpp bàyyi maa ngi nuyu ñëpp rek nuyoo bu tedd nuyoo bu sell xam naa dama bëgg a barkeelu rek genn xasida boo xam daf maa yéem lool xasida ak Cheikh Ibrahima Diop Almasari gim tàmbale ci yaa saadatan xaadatan bil hilmi xat saadu kullal xibaadi wa diinallahi xat saadu xasida ko nga xam ne fukki bayit la ak juróom-ñett fukki bayit ak juróom-ñett yoo xam ne ni li ci Cheikh Ibrahima Diop Almasari dafa yéeme da ko xëddale ñett xasida gi juróom benn bayit tagg baayu ak maami Serigne Touba juróom benn bayit ci tagg Serigne Touba tagg gu jot juróom benn bayit mu indi ko ci diggam ak Serigne bi te gis nga 6 fois 3 mooy 18 te xasida gi fukki bayit la ak juróom ñett mu tënkee ko noonu juróom benn ci bàyyi sëñ bi ak maami sëñ bi ñooñ sëñ bi rek juróom benn tagg sëñ bi juróom benn diggam ak sëriñ bi loolu danañ ci ñëw kon ak Cheikh Ibrahima Diop Almasari moo defar bayit yooyu moo defar xasida googu ñu gën ko xam ci Abu Muhammad ibnu Muhammad di waykat bu yéeme way sëriñ Tuubaa way yu bare bari am defar ay xasida yu bare bari ci may sëriñ Tuubaa doonoon murid saadix ci sëriñ Tuubaa tagg sëriñ Tuubaa ci bëxóor yi nga xam ne fukki bëxër la ak juróom benn bëxër bu ci ne way na ci sëriñ Tuubaa ay xasida dégg nga ko mu naan bi madidi chihri fam dax kariman xaasa sabxal xurri xaqan xadima bu dee ci bëxërul basit mu ne basitu mathiya fii layli wa ayaami liman suhuri bihi faazat ka awaami bu dee bahrul madid bi waafiri mathikum moom itam noonu la ko tàmbale bu dee ci ramlu rumtu matxal murtada sayqil ajal bi buxóori chihri hatta bitam li nee na maa ngi sàkkoo tagg sama sëriñ bii sama sëriñ bu màgg bii tey ko ñu gërëm maa ngi koy sàkkoo tagg ci baxaru ci baxaru yi ñuy wayee ba ci baxaru ram la mu ñëw ci baxarul mudaari madaayihi bil mudaarihi li sayidi sil manaafi nga xam ne way yi mu way Serigne Touba am na ci way bayit yoo xam ne bu ca doyoon rek mu yem sëkk xoolal fii fa jumlati axbaaril kamaali ibtidauha min alcheyqi wahul muntaha qudwatal kamili fa kullu madihin qiila fii wasfi fadilin fa saahibuhu ustaadana fa daxil nee na bépp tagg wu ñu wax ci melal koo xam dafa gën way tagg woowu sunu sëriñ bii mooy ki moom way woowu bàyyil werante mawaahibuhul amtaar wal bahru juuduhu wa axlaaquhul quraan wal xitlu xadiidal nee na taw bii ci ay mayam la géej gii ci ak tabam la te kat sëñ Tuubaa moom may wax jikkoom mooy alquran cey nee na lam yaxlaqillaha baxdal mustafa basaran ala wa akram min zil karamil tari yàlla daal bindul ginnaaw yonante bi ku gën a kawe ku gën a tedd sëriñ Tuubaa mi mu ne fal awliya ala ixtilaafi masrabihim fa kulluhum min buhuri faydihi ixtarafa nee na wali yëpp ak nañu wute ay naan waay waaye teewul nañu wute ay naan waay ñoom wali yëpp ku ne ci ñoom ci géeju mbambaluwaanu sëñ Tuubaa nga tànqee mu ne innal afadila amsaala nujoomi mahan wa anta kasamsi fatan bayna ahbabi nee na ñi gën ñëpp dañoo mel ni ay biddiw yow nag yaay jant bi xoolal fii li mu wax xulafaa u taxa maahu suma xadimihi hum sittatun maa in lahum min shaabi nee na juróom benn gi daal amuñu juróom ñaareel juróom benn gi yoo xam ne amuñu lu leen juróom ñaareel
yonente bi ak xulafa al arbaa muy juróom ak Sëriñ Tuubaa nee na juróom benn yii amuñu juróom ñaareel mu ne waaye ñett ngi nii amuñu lu leen ñeenteel wal wablu wal bahrul azim wa sayxuna haadihi salaasatu maa laha min rabbi nee na waame taw waame bu bare bare ak géej gu mag a mag océan ak sunu sëriñ ñett yii amuñu ko leen ñeenteel fatan bi kulli jamil wasfi muttasafihun wa bil makaarimi wal ihsaani maskuru xoolal bayit wu jotal wi nga xam ne doy na aw tagg sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa cam la soo xam ne daal dafa melawoo ci mboolem jikko yu rafet yëpp mboolem jikko yu rafet yëpp da koo melawoo da koo mel te nag tedd nga ak baax rek ak rafetal ci lañ koy tudd fatan lam yakun baxda nabi nasiruhu wa fawqal kiraamil xurri yaaloo lahu alqadru nee na cam ak cam la soo xam ne nii ku mel ne moom amul ginnaaw yonente bi tey nag moom darajaam dafa kawe ci mboolem sang yu tedd yëpp yu baax yi mu ne ko sabaxta jamia al awliya wa suttahum kama saada xayrul xalqi rusulal muhaymin bayit wu yéeme ngi ne nee na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sange mboolem yonent yàlla yónni nga xam ne yonent bi mooy seen kilifa mooy ki ci gën caa mat ni mu sange mboolem yonent daal yow sëñ Tuubaa noonu nga jiitoo mboolem wali yi noonu nga leen sange ni yonent bi jiitoo mboolem yonent yi sange ko mboolem yonent yi yow sëñ Tuubaa noonu nga sange mboolem awliya yu noonu nga leen jiitee nee nag nit ñi buñ dee pukkariwu di rawante nit ñu baax ñëpp ñu tedd ñëpp yaay aji raw buñ dee wane nag tedd nga sa tedd nga soo wane su feeñee rek ñëpp xam ne dañoo cëkkale xoolal bay di bidaayatuhu athat nihaayatu xayri wa minhu istihaaral makrumal afadila nee na sëñ Tuubaa ab fi sëñ Tuubaa tàmbalee départ sëñ Tuubaa mooy terminus su ku dul moom kon sëñ Tuubaa kenn gisu ko point de départ am ku dul moom mooy sa terminus fa nga yem kon sëñ Tuubaa kenn gisu ko loolu la bëgg a wax te nag mbooleem ñu baax ñëpp ñu gën ñëpp teraanga ak ngëneel lañ yore dañ koo ab waaye sëñ Tuubaa mooy borom allahu akbar allahu akbar nee na doon na alquran am na gën gi wilaaya laq na sirul maqaamul ahmadi laqad fuqta fii xalqin wa xulqin jamiiha man mada aw sayaati aw tubda muhasira yow sëñ Tuubaa kawe nga ci jikko ak ci bind kawe nga mboolem ñi weesu ak ñi ñëw ak ñiy dund ak yow bépp tagg bu jotal bu ñu wax ci nit yow sëñ Tuubaa yow yaay borom tagg boobu fa kullu mathin baliixin qiila fii rajulin fa anta saahibu ya ayyuha rajul allahu akbar xoolal bayit yu neex yi mu wax ci sëñ Tuubaa ci xasida yu fasanti ko am na diwaanam benn diwaanam boo xam ne mat na 311 wala 300 paas diwaan boobu lu mat ñeenti junni bayit ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukki bayit ak benn manqué 4941 yu sëddali ko ci 177 xasaayit bokk na ci yooyu yaaman yarumu sabihan li cheikh ahmadou bamba rumtul mahala fa sallim li cheikh ahmad bamba yow mi sàkku ku mel ne sëñ Tuubaa ku nu moom yaa ngi sàkku lu jomb de kon jébbaloo ci Ahmad Bamba diwaan yooyu da nga ci gis ne feeñal na ci ay fànn yu bari bari ci tagg yonent bi balaa xam ak yëpp fenc ak mën a wayam yëpp teew ci moom mooy ki wax ne axamtu bi mati cheikh was na buhurin aramu bihi fawsi bi kulli ajuri taxawal naa ci tagg sëñ Tuubaa ay mandexi géej yoo xam ne nii mooy géej yi ñuy waye ci way yooyu tagg yooyu ci lay sàkkoo samak taxe samak am mboolem yoon yëpp lahu dahra am daahi maxal wuddi sarmadan wowil mati awaami isdah wa suuri diirub jamono samay tagg ñeel na ko moom sëñ Tuubaa waaye tagg yu ànd ak cofeel da ngay gis Cheikh Ibrahima Diop Masori da ngay gis ci ay wayam ne dafa sopp ki muy way da koo bëgg kon diirub jamono samay tagg ñeel na ko ak sama cofeel ba faw te nag ci tagg ga ma koy tagg ci la samay at ak samay weer taaroo
sahartu bihi fi nnaasi hatta ka annani xilaalu siyaamin aw xilaalu futurin allahu akbar moo wax loolu de nee na man de siiw naa ci biir nit ñi man Cheikh Ibrahima Diop Almasari siiw naa ci biir nit ñi ba mel ne damaa mel ne weeru koor wutaa feer ni muy amee bayre xam nga weeru koor moom dafa am bayre waaye weeru koor it dafa am bayre nee na siiw naa ci biir nit ñi ba mel ne man weeru koor wala weeru korite kii ma taxrif nii kii ma wax nii moo bind xasida ak yaa saadatan gi ñu nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane yaa saadatan xaadatan bil xilmi xat saado kullal xibaadi wa diinallahi xat saado kon ñu ñëw ci xasida gi damay firi xasida gi ba noppi ñu soo ko ñëw nag ci taxliqaat yi wala soo ko ñëw ci tënk bi yaa saadatan xaadatan bil xilmi xat saado kullal ibaadi wa diinallahi xat saado allahu akbar nee na ñi may waxal daal wala yéem naa ay sang yoo xam ne nii ay njiit lañ sang yoo xam ne ay njiit lañ ñoom de ñoo sang mbindeef yëpp jaamu yàlla yëpp ñoo leen sang ñooy seen njiit waaye diine yàlla ji xat saado ñoom de yëkkati nañ diine yàlla ji yëkkati nañ ko kawel nañ diine yàlla ji kon ñi may tagg nii ñi may wax nii ay sang lañ ay njiit lañ ci lan lañ sange xam-xam ci lañ sange mboolem jaamu yàlla yi taaral yëkkati diine yàlla ji ñu ne mu ne ruxbaanu laylin masaabihu salaami lahum fi subhi wal mathi askaarun wa awraadu ñi may wax daal bu guddi jotee dañuy beru di jaamu yàlla su guddi jotee rek ñu wàcc seen lal yi beru di jaamu yàlla nee na ñoom kat ay làmp lañ ci biir lëndëm ñi may waxal nii ñoom kat suba yi ak ngoon yi ñi ngi saxal ay zikkar ak ay wird yatluuna dahban kitaaballahi suma lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu ñi may wax dañoo dappatoo di jàng téereb yàlla bi waaye tamit dañuy baagante rek di dem ak a ñëw ci jàkka yi fu ñu ndoddee rek ñu dem ci jàkka yi allahu akbar ñi may waxal mooy ñan mu ne al islaamu diinuhum wa sukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wal kullu sajjaadu ñi may wax daal lislaam mooy seen diine te nag diine fa yàlla mooy lislaam de inna diina inda allahi al islaamu wa man yabtaxi xayra al islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirina kon ñi may wax lislaam mooy seen diine sant yàlla mooy seen baax muñ mooy seen aada ku ne ci ñoom nag sajjaad la mooy ku bari sujjóot la kon ay jullikat lañ allahu akbar humul jibaalu rawaasi yi ñi may wax daal ñooy montagne yu dëgër ya yu sax ya ar rawaasi min al jibaali mooy aswaabit ar rawaasix ñoom ay biddiwu njub lañ allahu akbar dañoo tabe lool ba gën a tabe ab taw waaye dañoo jàmbaare ba gën a jàmbaare gaynde waaw ñi ngay wax mooy ñan mu ne waxum siraafun ñi may wax daal dañoo am askan wu kawe ci wàllu baay ci wàllu ndey wu kawe ci wàllu baay ak ci wàllu ndey moom lañ am ñi may wax nii Cheikh Ibrahima Diop Almasari nee na ci yaa saadatan xaadatam bil ilmi xad saadu kullal xibaari wa dinallahi xad saadu nee na ñi may tagg ñoom daal ñu tedd lañ askan bu baax lañ am waaye ñu ñaw lañ ñu am ñaw ka xel lañu ñu yeewu ba na jar lañ ñu rafet melo lañ rafet bind ñaw ñi may tagg daal minhum budallah ñi may tagg daal am na ci ñoo xam ne ay abdaal lañ abdaal kuréel la ci nitu yàlla yi la wa asfiya ñi may wax daal ñu sell lañ ñi may wax am na ci bari na ci ñoom ay aqtaab de ay xutbu samaan
ñi may wax am na ci ñoom ay awtaad su ma bañ toon a guddal ab daal yeeg asfiya yeeg aqtaab yi danaa ko leeral waaye li des daa bari léegi nag mu ne alxawsu nag sayyiduhum xaqan wa umdatuhum fii kulli waxtin lahu lil kulli imdaad ñi may tagg nag di wax ci ñoom nii ne ay sang lañ ay njiit lañ dañoo sang nit ñëpp ci jaamu ci xam-xam yëkkati diine di naafile guddi di jaamu yàlla di ay làmp ci biir lëndëm di saxal sikar ak wërd ci suba ngoon yi di jàng alxuraan fañ mën a nekk di dem ci jàkka ya lislaam di seen diine sant yàlla di seen baax seen aada di muñ ñuy ay jullikat di ay moncaan yu dëgër di ay biddiwu njub tabe ba mel ne waame jàmbaar ba may na gaynde di ñu am askan wu baax ñu ñaw ci ñoom ay abdal ne ci ay asfiya nekk ci ay xutbu ne ci ay awtaar ne ci ñooñee nag may wax alxawsu sayyiduhum Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy xawsu samaan mooy seen sang mooy seen njiit de mooy seen kilifa ñoom bañ sangee nit ñëpp bañ pare Sëriñ Tuubaa daa doon seen sang ci lu wér Sëriñ Tuubaa mooy seen umda mooy seen njiit bu doon ab dëkk nga ne mooy raisul xare awil madina al umdatu bu doon armée nga ne mooy général ba fii kulli waxtin lahu lil kulli imdaad ñi may wax ne nag waxtu wu ne saa su ne Sëñ Tuubaa leen di tëbb allahu akbar kon gis nga juróom benn bayit yi ma wax muy yaasaratan ruhbaanu laylin yatlawna al islaamu humul jibaalu hum shiraafun juróom benn bayit yi la jëmale ci maami Sëñ Tuubaa ak ay baayam te loolu dana ko leeral ci kanam danañ xam ne ñi muy waxal mooy maami Sëñ Tuubaa yi kon gis nga ma ngay tagg bàyyi Sëñ Tuubaa yi ak ay maamam di wane nañ mel ci diine di wane nañ sangee lu tax ñu doon ay sang ci xam-xam ak yëkkati diine naafila guddi jàng alxuraan saxal sikkar suba ak ngoon dem ci jàkk ya lislaam di seen diine sant yàlla di seen baax muñ di seen aaja ñoom ñëpp di ay jullikat tabe jàmbaare di ay biddiwu njub Sëñ Tuubaa lii la fekk ci ay baayam ak i maamam moo tax ba loolu jeexee nag tagg na Sëñ Tuubaa kon ci jikko tagg na Sëñ Tuubaa kon ci ay maamam léegi nag juróom benn bay di gis nag mu jëmale ko ci Sëñ Tuubaa di ko tagg nag ci ay jikkoom kon gis nga juróom benn bayit yooyu loolu la ci wax ci askanu sëñ bi mu soog a ñëw nag juróom benn bayit ci sëñ bi mu ne fa wal aana faarifu fa huwa cheikhu ahmadu man bi mislihi xatu lam yasmahu milaadu nee na kon nag léegi xamal ki may wax kon ki ma lay wax daal ne mooy sangub ñii mooy seen xumda moo leen tëbb waxtu wu ne kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ku mel ne moom amagul juddoogul ani salaami xadim alxadrati nabawiyati allati fadluhu lam yuxsi taadaadu ki may wax daal mooy ko jóg jàmm ki nga xam ne mooy liggéeyal adratu nabawiya nga xam ne ay ngëneelam kenn mënu koo takk ay ngëneelam kenn mënu koo lim kon gis nga ma ngay tagg sëñ bi juróom benn bay yooyu mu ne ki may wax mooy al ilamul alamul fardul mubaraku man bihi tafaqara abaum wa ajdaadu ki may wax mooy xaayaan ma mooy mbambulaan ma mooy alamba bi ñëpp xam mooy càppaacoli bi mooy ku barkeel ka mooy ki nga xamee ne ay baayam ak ay maamam ci moom lañ pukkare woo kon ci ngay xamee ne kon ñim doon tagg ay baayam lañ ak ay maamam yaasaratan xaalatan bil hilmi ay baayam lañ ak i maamam ñu ne mu ne mujaddid diini haadina wa xaiduna man lam yasal bi xadaayil haaji yaxtaadu ki may wax daal tamuy sang ñii di tëbb ñii di liggéeyaa kon yonent bi ku mel ne moom juddugul ko jóg jàmm ki tey liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey xaayaan tey alam tey càppaa cóoli tey ko barkeel tey koo xam ne ni ay baayam ak ay maamam ci moom la ñuy puukare woo kooku mooy ki beesal diine kooku mooy ki ñu gindi kooku mooy ki ñuy wommat kooku mooy ki nga xam ne daa baaxoo faj aajo mubtaxiyan wacca rabbi maa lahu xaradun siwaahu lillahi abbaadun wa sahaadu te kat baaxoo gim baaxoo faj aajo ngir jëmi suñ borom képp dong rek moo tax mu di ko def amul benn xeymam téef
lu dul sun borom ba noppi rek doon abbaadun siixa mubaalaqatu min abada doon jaamukatub yàlla piir doon ko dëddu àddina lool gis nga ni muy mel sëñ bi gis nga ni muy mel sëñ bi kon ci juróom-benn bayit yi la taggee sëñ Tuubaa ne ki may wax mooy sangub ñii mooy seen umda mooy ki leen di tëbb tudd na ñetti mbir foofu ku mel ne moom gëneegul àddina mooy ka jóg jàmm ki mooy kiy liggéeyal yaa kon yont bi mooy xaayaan bi mooy alam bi mooy fard bi mooy mubaarak mooy ku barkel gi ku beesal diine mooy ki ñuy gind mooy ku ñu wamat baaxoo faj aajo ngir jëmi suñu borom te amul benn xewamteef lu suñu borom di jaamakatu yàlla piir sii xa mubaalaxal yi ne abbaadun bu noon ubbaadun maxnaa bi di soppi ko waaye abbaadun mooy sii xa mubaalaxala ci abada wa sahaadun moom itam noonu la mu soog nag indi nag juróom-benn bayit yoo xam nag diggam ak sëñ Tuubaa nag yaa sayxu tax mu woo sëñ Tuubaa ne ko yow sang bi yow sëriñ bi innaka baynal xurri waasiti man daal damaa xool sang yëpp xool ñu baax ñëpp ma tànn la ngay sama wasila ma doy loola jëbale sama bopp doxale sama diggante ak sama borom kon jigéen ju rafet ak len dara ba mu dox sama diggante yow ba ma lay sori wa anta bayti yow yaay sama kaaba wa rukun yaay sama rukun yaay sama rukun limaan yi yaay sama maqaama Ibrahima an mbooleem seen wa samsaw yi yaay sama sam-sam tartawe lii min ka akabaadu allahu akbar yaay sama kaaba yaay sama rukun limaan yi yaay sama maqaam Ibrahim yaay sama sam-sam allahu akbar wa anta la sakka miqnaatu faydati yaay sama acier bi nga xam ne moo may ñoddil samay njariñ ci lu amul sikk sàkk sawqi ilayka wa hubbi dahra yasar sama sawxu yaa ko moom yow laa bëgg ginnaaw ba nga xam ne sama sawxu nag ci yow képp la jëm moo taxit sama cofeel day dolli ko diirub jamono xuuxa bi daara es daara gis nga feelu mu daari la indi diirub jamono sama cofeel day dolli ko ci yow te sama mbëggeel sama cofeel sama sawx ci yow la jëmul ci keneen ku dul yow mu ne xadraxani xusnu awsaafin xusista biha wa raqali fiika inshaun wa insaadu nee na daal melaw yu rafet yiñ la jagleel loolu daal yéem na ma melaw yu rafet yiñ la jagleel yéem na ma de moo taxit inshaat ak insha yi may def ci yow moom itam kawe na te mooy xasida yi muy way rek jëmale ko sëñ Tuubaa sa waxe na as sawxu cofeel la ngoo xam ne soo ko defee nit ki da ngay aju ci moom sa xol day aju ci moom nga xam ne as sawxu kenn du ko xam lu dul ku jànkonteeg moom gis nga baat bi mu indi baatab sawxu gi mbëggeel gu tar la mbëggeel gu sori la mbëggeel gu yéeme la nga xam da ngay aju ci li nga bëgg allahu akbar te teewul nag am na sawxu boobu ci yont bi waaye teewul ci sëñ Tuubaa waaye teewul ma ne cofeel googu waxtu wu ne day dolli ko sa jikko yu rafet yiñ la jagleel yéem na ma moo taxit xasid yi may def ci yow it kawe na mu ne raal muhayminu awqaatan araaka biha fa innahunna la amrullahi ayaadu allahu akbar nee na yàlla muy muhaymin yàlla na sàmm waxtu yi nga xam ne ci laa lay gisee waxtu yooyu ma lay gisee yow sëñ Tuubaa jàkkaarloo yow man sëñ Ibrahima Diop Almasri waat naa ci yàlla ne waat naa ci dundu yàlla gi ne waxtu yooyu ay feet lañ ci man arahal muhayminu awqaatan araaka biha fa innahunna la amrullahi ayaadu allahu akbar mu ne in lam yakun liya amalun li axirati fa inna hubbaka kaafin wa huwa li saadu allahu akbar nee na bu fekkee ne man ak Cheikh Ibrahima Diop Almasri aw ma ay jëf yu ma dencal sama ëllëg sama alaxira bu fekkee aw ma jëf yu ma jëf ngir sama alaxira
ah fa inna hubbaka kaafin sopp ak bëgg gi ma la bëgg doy na ma te nag wa huwa lii zaadun bëgg gi ma la bëgg ak sopp gi ma la bëgg mooy sama yóbbal ci àllaaxira fii la xasida gi yam kon ci xasida gi indi na jikko yi nga xam ne mooy jikkoy sang xam diine am xam-xam sang ci xam-xam di naafila guddi nekk làmp ci lëndëm saxal wirdu ak sikar suba ngoon saxal jàng alxuraan julli mbooloo diina wal islaam sant yàlla muñ jaamu yàlla sax ci lu baax am fulla ak fayda jub jàmbaar tabe yi mooy koy sang allahu akbar xam-xam ak diine bil hilmi wa diini yafdulu man xat fadala sëñ Tuubaa wax xam-xam ak diine ko gën ci nga gënee moo tax mu ne yaa saratan xaayatan bil ilmi xat saadu kulal ibaadi wa diinillahi xat saadu allahu akbar kon gis nga foofu moom loolu la ci indi bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa nag ah sëñ Tuubaa xawsu la sang la umda la mooy tëbb ñëpp ku mel ne moom amul nituk jàmm la liggéeyaakatu yonent bi la ay ngëneelam kenn mënu koo takk xaayaan la alam la càppaaculi la ku barkeel la ci moom ay baayam ak ay maamam ci moom la ñuy puukarewoo ku ñuy tudd ci Mbàkke rek la ngay sagoo mooy sëñ Tuubaa ku beesal diine la aji gindi la aji wammate la di faj aajoy nit ñi jaamam katu yàlla la ku dëdd la nga xam ne mel na ci sëñ Tuubaa fukki melo ak juróom-ñeent ci juróom-benn bayit yooyu tudd nag juróom-ñetti melo yoo xam dafa war ci ab murit te mooy sàkku wasiila nga def ko sa saxuwaay sa rëkkunu sa maqaama sa sam-sam nga xam ne sa jëriñ yépp ci moom lay jógee ba noppi nag sa cofeet ak sa bëgg wér péng ba noppi di dolliku nga sax ci di ko liggéeyal mooy waraqa lii fii ka insaadun insaaun wa insaadu allahu akbar ma nga ko mu tëje ko nag lu am solo te mooy bëgg ne bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa doy na ko muy yóbbalam mu jëmee ko àllaaxira mu indi ci melaw sëriñ bu mat sëriñ dafay nekk koy xettalee nekk wéeruwaay nga xam ne nekkub sang ji koy sang yëpp ne mooy xam-xam ak diine nga xam ne foo ko woo muy uyu la ba noppi ab sëriñ day tëbb taalibe allahu akbar allahu akbar ma nga ko kon xasiidi gi daal fukki bayit ak juróom-ñett waaye dafa fees tell ci tagg bàyyi sëñ Tuubaa ak ay maamam ci juróom-benn bayit ni mu ko hëggalee moom ay yem juróom-benn bayit la mu wax ci ay baayam ak maamam ca la yem la mu wax ci sëñ Tuubaa di ko tagg di ko meloon ci juróom-benn bayit la mu wax diggam ak sëñ Tuubaa ci juróom-benn bayit ëppul yéesul li ñuy jàngee ci xasida gi mooy nekke sang ci xam-xam la ak diine yaa saadatan xaadatan bil ilmi xar saadu kulal ibaadi wa diinallahi xar saadu te nag ndab lu ne la ca nekk moo cay seebe kullu inaan billasi fihi yardaw sëñ Tuubaa nii mu mel ay baayam noonu nii lañ mel ci diine kon noonu rek la mën a mel boole ci góorgóorlu boppam farlu boppam ba àgg fi mu àgg yóbbu askan wi fi mu àgg dégg ci nag ab sëriñ dañoo war a jaayanteeg moom dañ ko war a liggéeyal dañ ko war a def muy sa lépp rek ne sëriñ bi nga topp ndigalam waaye dañ ci war a dégg fàggul ëllëg in lam yakun li amalun li axirati fa inna hubbaka lii kaafin lii wasaadin loolu wax ju am solo la wax ju am maana la fa inna hubbaka kaafin wa huwa lii zaadun fàggul ëllëg fàggul alaxira wut yóbbulu ëllëg kon gis nga xasiida gi daal mi ngi nii xasiida gu ma yéem la ci ni ko Cheikh Ibrahima Diop Almasri tëggee ni mu ko defaree ni mu
tënkoo ak li mu làmboo ci biir tagg ci maami sëñ Tuubaa ak ay baayam tagg ci sëñ Tuubaa wane ci diggam ak sëriñ Tuubaa ak jaayante gém jaayante moom wane sëñ Tuubaa mooy léppam mooy kaabaam mooy ruknu yamaaniyam mooy maqaamu ibrahimam mooy samsamam sëñ Tuubaa mooy léppam wane ne ak cofeelam sëñ Tuubaa la jëm te waxtu wane cofeel googu ak bëggal googu day yokk te nag bu amul alaaxira dara bëgg sëñ Tuubaa moom wóor na ko ne doy na ko alaaxira te mooy ab yóbbalam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu